yalla yalla bim sakke adina fi bim sakke adina bi te waral ñi diko jaamu te waral ñi diko jaamu mo sakki tan metti mo sakki metti ne nañ ko jaamu ne nañ ko jaamu lay dund ci metti nañ dund ci metti metti nak bari na lor adama jinni metti la wacce metti bari nañ lor ndax man adama jinni metti la wacce non waye metti yep ñananta ci gëna for waye metti yep ñen ta ci gëna for moy ciosani mbolen metti moy ciosani mbolen metti ci def nak metti mu jëk mo mari gouvernement metti mu jëk mi moy gouvernement ñaaral mo mari mbay mu ñaaral mi moy mbay ñettal mo moy tabax mu ñettal mi moy tabax ñettal mo moy rabbu fiis mu ñettal mi moy rabbu fiis lutax lutax doom adama doom adama fakk mu bay xam nga ne fakk mu bay mom ndax mom fakk mu lek ndax mom fakk mu lek teyit man da lek naka jur gi te man da lek ni jur gi nak mom di far ci ñax mi rek dem rek ci ñax mi di for dama da mo da dayri ba nangulo dama da mo man da dayri mukk ba nangul lolu wala fakk mu lek nak ginnaw mom nak fakk mu lek te meññ rek lay lek te meññ rek lay lek bi kon la gudde mu bay kon la gudde mu bay tax dañu bay ndax ñu lek lolu mo tax dañu bay ndax ñu lek dama da mo dama da ma man da def ci Allah bi man da bëkk ci hall bi tam nekk jur gi fakk mu dëkk ci biir neek mo tax fakk mu tabax lolu mo tax fakk mu tabax adama dama adama man da def yaramu neen naka jur gi man da def yaramu neen nit ni jur gi fakk mu fakk lu tek ci yaramu fakk mu fakk lu tek ci yaramu lu tek ci yaramu mo tax fakk ñu rabbu fi lolu mo tax fakk ñu rabbu fi dama adama dama adama mu ñu dund ci berowante mu ñu dund di berowante ñun dañuy def boro bu mata dekk dekk fakk dañuy def boro bu mata dekk dekk boro bu mata rew dekk boro bu mata rew dekk mboro nak fuñ dajé mboro nak fuñ dajé la budde dana laaj gouvernement bu len di hatte la budde dana laaj gouvernement bo xamne mo len di hatte fokk am ñi toñ seen morom ndax fokk xam ño ci xam ñay toñ tat lañuy dodd toñ seen morom tepp leen doole yalla sant nguur muy karam yalla dal di sant nguur nak muy karam kuñ toñ tepp kuñ toñ ci ñi neew doole fajal la ko nguur gogu nak dal la koy fajal ku toñ muy yar la ku toñ it muy yar la ba buxal la jëdo toñ motax na ñeenti metti yi lolu ba motax bay na ñeenti metti yoyu gouvernement gouvernement ak mbay ak tabax ak tabax ak rabb ak rabb ñoo jitu ci mbolam metti ñoo jitu ci mbolam metti dañoo takkante itam te dañoo takkante ñoom ñoo dimbalante itam ñoy dimbalante it gouvernement dimbalé baykat yi gouvernement moy dimbalé baykat yi baykat yi dimbalé gouvernement baykat yi ñoy dimbalé gouvernement bi gouvernement dimbalé obari gouvernement ñoy dimbalé obari obari yit ñoy dimbalé gouvernement laaj nañ dimbalante seen digënté laaj nañ dimbalante day ñoom ñëpp seen digënté gouvernement ëpp doole nak gouvernement mo ëpp doole nak mo sété kaw mo sété kaw laaj nañ ko mo am yermandé laaj nañ ko it mo am yermandé ñu ko sété suuf ci ñu ko sété suuf yonent bi néna yonent bi néna way yaram yi way yaram yi yalla dana leen yaram yalla dana leen yaram yaram leen ñi leen sété suuf yaram leen ñi leen sété suuf man mi leen sété kaw ma yaram man mi leen sété kaw ma it ma yaram leen ndaw ñi itam ñu ndaw ñi it yeen nañu wet mag ñi mu ne leen yeen ndaw ñi it na ngeen wet mag ñi ku nekk taxaw taxawaay gouvernement ku taxaw taxawaay gouvernement dem président be dem président be dem ministre be dem ministre bi la dem gouverneur bi la dem gouverneur bi la dem préfet bi la dem chef arrondissement bi la dem chef du village bi la dem fal gum meuna lambo ta xamne gouvernement la ci taxawal dem fal gum meuna lambo ta xamne ni gouvernement ko ta taxawal nang koy wet lum la digal nga top ci lum la digal nga top ci lum lay tere yit ngay watande ko lola momit na la yeuram lolu moy dekkine wu rafet digeunte gouvernement ak taw lolu moy dekkine wu rafet digeunte gouvernement ak taw ak taw ak taw jere jefe bay ñass jere jefe bay ñass jere jefe bay ñass jere jefe te bay ñass jere jefe bay ñass.